dañu war a ñëwaat toog léegi def benn exposé kon dañuy daf ñu interpeller rek ci li nga xam ne vraiment que mooy enjeu yi nga xam ne tey en tant que maire d'une collectivité territoriale nekk jigéen ñu dund ko ak tey jii li nga xam ne coppeeku bi ci am mooy que ni tey tête de liste yi moo nekk tey mooy dem maire kon am na coppeeku bu mag bu ci nekk bu am solo tim dama yaakaar ne li ko tax a gën a am solo mooy que ne tey bu ñu ñefee ba nekk tête de liste majoritaire yaakaar naa ne leneen li mooy liggéey bi la nga liggéey ndax modératrice wax na ko léegi bu fekkee ne yow liggéeyoon nga ba am sa base wala liggéeyoon nga ci askan bi ban xamee la ràññee la def naa boobu problème du am fi ñu jóge woon nag dafa métti woon lool trop ndax ñun dañ ko dundoon ndax boo gisee tey ba ñuy nekk maire dëgg la xeex nañ ci def nañ ci lu ne mais li ci ëppoon problème mooy que ni liñ dund ndax avant que ñuy nekk tête de liste avant ñu koy nekk leneen am na loo xam ne dañ ko jànkonte woon nag pour que ñu nekk ko rek dañ ko doon bañal mais loolu yàlla def na ci vraiment que ñu taxaw na nangu taxaw osé na dañoo war a bokk benn mooy que ci dañuy wax léegi comme mandataire fa am loo xam ne boo ko nekkul nga bëgg na da ngay nekk tëdd wala neneen doo mën a dem ndax boo nekkul mandataire doo dem man fi la ma njëkk a xeexee damay joxe sama bopp pour ma nekk mandataire problème la woon mais dama taxaw carrément wax ne leen man damay mën a nekk mandataire mënoo ko man damay seeti feneen leneen ndax foofu la xeex bi njëkk a commencé ñu xeex loolu ba yàlla sottal ko ñu ñëwaat ci tête de liste yi bi ñu demee dañu wax na yow nekk nga mandataire pour tête de liste yooyu mën nga bokk ci biir conseil bi en nangam gi nangam ma ne non damay nekk tête de liste ma dund naa loolu ma damay nekk tête de liste ñu commencé wax rek jigéen lii jigéen laa ba suñu responsable ci kaw sax bokk ci mais dañu dëggaloon suñu bopp rek taxaw ñu dem nekk tête de liste ba tey tim taxul ñu jafe-jafe yooyu teggeekuñu ndax yàlla dafa def na bu ñu demee ba bokk nekk tête de liste battre campagne ndax li am solo mooy que na nga fexe ba sa askan ràññee la na nga fexe tim ba ñu xam la yow yaay kan na nga fexe tim ba liggéey fa loo xam ne lii wax dëgg yàlla boo taxawee nekk tête de liste wax dëgg nga mën a dem beneen ko bi ñuy paree ba def élection ba pare li may wax sama bopp laa koy jox li ma dund ñu gagné vraiment que liste boobu ñu gagné ko tey jii ñu war a élire maire yàlla dafa def man 3 jours des élections rek sama borom kër génn àdduna bi ñu gagné liste bi 3 jours rek sama borom kër génn àdduna ma toog nekk koo xam ne kii vraiment am na loo xam ne tey dootoo génn di ko def te nekk naa te de liste xeex naa xam naa bu baax bi ñu demee ci askan wi kan lan tànn waaye nag li ci des lii la yàlla dogal bi ñu demee ba yàlla def ñu war a tànn tey fekk ñi nga xam ne bokkoon nañ toog ak man ak ñoom ñu tëju ci néeg waxtaan ba war a wax li ñu war a doxal li ñu war a tracé bi ñu war a jaar li ñuy wax suñu mbokki góor ñi ñu tegoon suñ benn stratégie bi ñu ñemee ba nga xam ne li dam na ma dañ maa woon carrément na ma yow kat li dam na la te jigéen nga da ngay toog bàyyi góor ñi dem yàlla dafa def nag booba yàlla nag la ñuy wax waxuñu defuñu waaye nag dañ ci santaat yàlla baax sant nag ñu yàlla booleeg surtout nag jigéen ña dañuy wax mais am na jigéen ñoo xam ne ñi vraiment que dañuy jàpp damay wax sama bopp rek bu ñuy defee loolu ñoom ñoo njëkk a taxaw na ñun bi ñuy dem ci askan wi yow yaa taxawoon porté nekk tête de liste yow yaa taxawoon tim di wax ak askan wi te askan wi yoo leen doon wax boo nekkee maire lii leen soxla lee leen soxla kon ñun tey taxawuñ tey pour war la su ma waxee ma ne man sama bopp mi ba may dem maire ba may élire maire dugguma saal ndax bi ñu demee ba nga xam ne war na ma ba lii am ba conseil yi war a toog def ndekk ñoom waxtaan nañ seen biir nag duñ conseil yi ñu am duñ ko jox keneen ku Kumba Jaw après ci lañ dem ñu ñëw bëgg a waxtaan ak man ne ma pour naa ñëw jël muuru juróom-ñaari fan laa am xam nga juróom-ñetti fan pour ma war a muuru dem ci saal bi yëkkati loxo ñu fal ma ku ne xam ne bu doon fii ci Dakar wala fay amee ñun ci monde rural bi ñu dëkk affaire bi dafa métti woon trop nga am ay doom
nga am lépp yàlla nattu la nga jël sa muuraay nga ne da ngay dem ci saal pour yëkkati loxo ñu def la maire loolu mu doon lu metti ci ñun mais nag ñu dellu muy wax ma leen man def naa ne man sama jaan wàcc na maa ngi guddal mais nag il faut ma agsi rek sama jaan wàcc na ndax avant may nekk ak tête de liste daj naa lu ne avant ñuy gañe daj naa lu ne man loolu laa soxla woon tey dem naa ba lii tey ñu gañe ko amatuma ci beneen wax léegi lu yàlla def noonu la mais du ma dem mukk ci saal di yëkkati sama lox ndax lu ma nekk lu ma bëgg jiite nag wax dëgg yàlla am naa lu may bàyyi sama kanam ndax nit doo ànd ak moom depuis boobu ba nëgë ni nga xale bu tuuti yàlla boole ak moom waajur boole leen ngeen sëy ba am ay doom du ma bàyyi mukk benn trace boo xam ne bii jiitu àdduna jaral na ma ko le préfet départemental muy Géeju bi nekk tey gouverneur mu yónnee fa mu wax joxe ay wax ne naa def procuration mën naa am nag du ma dem ndax am na nu muy defee buñ defee cours mën naa daanu ndax procuration kenn du ko defal koo xam ne ki da nga bëgg a nekk candidat mën nga def procuration pour voter nit mais pour nga nekk candidat kenn du def waaye nag nañu essayé ñu xool ndax Kumba Jaw lu kenn mënu ko def yenn yi ñu essayé ñu def procuration benn jigéen ñi ma àndatoon ak porté ma dem ñu del ne en salle lii mooy sama jaar-jaar ci maire waaye nag liñ dañ koy santaat yàlla bu baax beneen bi may wax mooy que ne suñu mbokku jigéen ñi lenn rek moo am solo man dama wax ne bu dee njàng sama jàng soriwul waaye xam nga lan moo am solo mooy gëm sa bopp xam nga lan moo am solo xàmmee ak ràññee sa askan la am solo moom tim mooy taxaw dëggal li nga nekk te ba askan wi xàmmee la ci bu baax a baax ndax man de xam naa ne bu baax li ma am tey looloo ma ko may kon jërë ngeen jëf ban aks ci beneen merci